képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah salaam maa ngi leen ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñu gën a bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala gën a taxaw temm ci digleem yi ci di ko def te li muy tere lépp ñu di ko sori mbokk yi ñun ñëpp gisandoo nañ musiba yu bari yi nga xam ne mooy dal ci suñu kaw di yu metti te saa su nekk muy am di amaat te mooy tooñ yi nga xam ne moom la ay nit di def te di ko jëmi ci kaw mbindeef yi muy seen moroomi doomu aadama te loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon nañu ko bu yàgg-yàgg boole woon ko ci yi nga xam ne day tegtale ne yawmal qiyaamati la ca des bareetut yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa waxoon ne balaa yawmal qiyaamati ñëw dana mujj borom xam-xam duutu fi ne suuf suy yëngutu di xew lu baree bari jamono bi jege ay fitna yu bari di am rey nit gi bari lool yooyu yépp nag benn bu ci nekk day mel ne xaw nañ caa teg suñu bët borom xam-xam yi ñu ngi dem benn par benn suuf suy yëngutu fu ñu koy dégg ci àdduna bi bari na lool jegeeg jamono ba ko yonent bi di wax alayhi salaatu wassalaam booba de kenn xamul woon ne jumtukaay yii dana ñëw ba jegeele jamono nii mu ko jegeele nga xam ne day mujj mel ne ñëpp ñoo bokk ci benn jataay bu ñu ne fitna yi kenn nattabliwu ko ñëpp teg nañ ci seen bët waaye rey gi itam kenn nattabliwu ko ñëpp teg nañ ci seen bët li ñuy gis ci jamono yii ci melokaani faat doomu aadama ci ay ngànnaay yu doy waar yu mën a yu gaaw lool ci faat bakkanub doomu aadama ak yeneen melokaani rey yoo xam ne ñu ngi koy gis loolu lépp day tegtale rek dëgguk waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lim waxoon ne balaa saa taxaw loolu lépp day am ñun ñëpp gis nañ lii xew fii ci sunu réew mi ay lii xew ci yeneen réew yi ci xeetu rey nit rey goo xam ne gu jéggi dayo lay doon ay nit ñuy rey seen moroomi doomu aadama ci rey goo xam ne teguñ ko fenn mel ne amuñ ci luñ ciy ragal wala jéemuñoo sàmmonteeg xaraam gi nga xam ne suñu borom araamal na ko ku tuur wala ku faat bakkanub doomu aadama te bokk ñun ñëpp xam nañ ne rey nit bakkaar bu rëy la te bu ñaaw la day waral rëbbum yàlla day waral sori yërmande yàlla day tax nit ki àgg ci merum yàlla foo xam ne du neex a misaal rawatina nag bu dee ab jullit la rey lii suñ borom wax nañu ko di ñu wattandikuloo rey ab jullit te di ko tey wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanah wa aadda lahu adaban azima yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne bokk na ci gën jaa magi bakkaar yu mag yi gën jaa magi bakkaar yu mag yi nga xam ne am na bakkaar yu mag yi yoo xam ne moom yu gaaw la ci yóbbu nit ca safaan ba waliyaasu billah waaye yooyu da ca am yu ci gën a mag yonent bi lim ca al ishraaku billah bokkaale yàlla waaye ak faat bakkan ak dëngoog say ñaari waajur ak wax loo xam ne du dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax feneen ne la zawaalu dunia ahwanu ala allahi taala min qatli rajulin muslim adduna bi ci boppam deñ moo gën a woyof ci suñ borom ñu faat bakkan boo xam ne ab jullit la te ñun ñëpp xam nañ ne sharia l'islam dafa indi ay yoon ay doxalin yoo xam ne lépp lim ci jublu mooy nit ñi mën a nekk ci ak jàmm nit ñi mën a nekk ci ak dal ba kenn du
jalgati seeni aq ak seeni yelleef bay àgg ci di tuur seen bakkan. am na juróomi mbir yoo xam ne ñu bari dañuy wax ne daanaka moo tax lislaam ñëw ngir sàmm yooya, te yooya ba ci jiitu mooy bakkanub doomu aadama, ci di ko sàmm, ci fexe ba muy mucc ci bépp aji bew wala ku noonu nit koo xam ne mën na ko yóbbe ay lor wala mu yóbbe ko ci faat bakkanam. suñ borom mooy wax ne wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilhaq, di tere ñu rey bakkan ci lu dul nag ci lu dul dëgg. ndax am na foo xam ne bu fa nit àggee moom la di atteem la ci yàlla tëral mooy moom ci boppam nañ ko génne ci mbindeef yi, ndax amatut maanaam méritowul nekkat ci biir mbindeef yi. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ñu ne na ngeen wattandiku juróom-ñaari mbir yi nga xam ne day alak doomu aadama. ñu ne ko yan la yow yonent bi? mu tàmbuli di lim ashirku billah, bokkaaleeg yàlla, assixru, njabar mii ñu xam, ak rey bakkan boo xam ne dañ koy rey ta tegiwut ci ak dëgg, ak lekk riba, ak lekk alali jirim, ak xare am diggante jullit ñi ak yéefar yi nga mu daw ca xare ba, ak nag xas nit koo xam ne defut lenn lu ñu koy war a mën a xase. faat bakkan googu suñ borom subhanahu wa taala daf cee toftal ay mbugal yu metti ci fii ci àdduna ak ci àllaaxira. bu dee fii ci àdduna moom lim ci wax leer na, ku rey bakkan te tey ko dañ ko war a rey rek. wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi. am na fu mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum al-qisaasu fi l-qatla. am na fu mu wax ne wa lakum fi l-qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun. yooyu yëpp day tegtale ne fii moom ci àdduna li fi suñ borom tëral mooy ku rey bakkan te tey ko dañ ko war a rey. bu dee ëllëg nag aaya boobu ma waxoon léegi rek muy aaya wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. loolu lépp ngir nit ñi xam ne bakkan suñ borom daf koo wormaal, dafay bañ ku ko faat ci lu dul benn sabab. loolu moo tax sax ëllëg yawmal qiyaam bu suñ borom di àtte diggante nit ñi, xam nga foofa àtte ba ñaari fànn lay doon. lii la suñ borom digal ci nga xam ne suñu digganteeg moom la, dana seet nuñ ca taxawe woon ndax def nañ ca lañ ko war a def wala déet. waaye ñun ci suñu biir suñu diggante, ci suñu diggante nag la ca yàlla njëkk a àtte mooy deret. koo xam ne dañoo tuuroon deretam, ñooñu la ñuy njëkk a woo ñu njëkk a lijjanti seen biir. tey am na fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxee ne ku rey nit bu ëllëgee ki ñu reyoon day jàpp ci loxo yi ki ko reyoon, fam ko gaañoon ba mu faatu deret ji di fa génne, mu jàpp ci loxoom xëcc ko ba ca kanam boromam, mu ne sama borom laajal kii lan moo taxoon mu rey ma. waaw ku rey nit te tey ko bu ëllëgee buñ ko laajee lan lay tontu? te bu amul tontu nag mu jural ko mbir yu rëy rëy. kon ñun ñëpp dañoo war di bàyyi xel lii nu suñ borom dénk, lim tëral nga xam ne buñ ci jaaree ñun ñëpp ci jàmm la ñuy nekk, ci ak dal la ñuy nekk, sécurité ci la ñuy nekk. te mooy lim sàmmulu ci bakkanub doomu aadama ñun ñëpp ñu taxaw temm ci sàmm ko. suñ borom mi ngi ñuy xamal ne am na nag koo xam ne la yitteem mooy dox seen digganteeg dem àjjana, la yitteem mooy ku mën a wommat bu yóbbu ko sawara rek mu wommat ko yóbbu ko fa. te kooku mooy seytaan. yàlla xamal ñu ne yéen nit ñi na ngeen xam ne lii leen yàlla di daal dëgg bu wér cëng la te du tuxu. bu leen seytaane wor te bu leen adduna wor. seytaane mii seenub noon la, jàppe leen ko muy seenub noon. innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair. moom de kum jàpp yóbbu sawara képp mooy yitteem. kon nag na ko ñëpp bàyyi xel xam ne nit ki bu dee mer lu bari di ci boole di yor ngànnaay, faat bakkan dana yomb lool ci moom. lii lépp nag liñ ci déggee rek mooy liy saafara si mooy ñu fexe ba nit ñi wala surtout gone yi
ñu dund xam suñ borom subhanahu wa taala te di ko bàyyi xel ci seenu doxin fexe ba jëmbat ci ñoom ruuxu ngëm yàlla goo xam ne waxtu wu nekk dana leen di gunge ci seen doxin ci àdduna nit ki ak ngëmam mooy dox digganteem ak lépp lu yàllay tere bu fekkee ne ngëm gi dëgër na te wér na ci moom saa bu na jógee nar a jëm ci lu yàllay tere ngëm gi ci boppam moo koy dëpp mu dëppaat bàyyi loola kon farata la ci ñun ñu delloowaat suñu bopp ci njàngalem lislaam waaye jéem cee tënkaat suñu njaboot jéem leen cee yar nag ngir jafe-jafe yu doy waar yi nga xam ne ci lay adduna si toll réew mi toll ci ñu mën caa génn ci jàmm ak salaam gis nañ ne yu bari mën naa yóbbee nit ki mu rey nit bokk na ci li ma wax léegi pexam seytaane mbir am siddit yi jóg te fekk ngànnaay jege ko te ba fekk bàyyiwul xel nag doonut kuñ tàggat ci bàyyi xel borom subhanahu wa taala bu boobaa lu ne mën na faa xew ci tuur deret kon kenn ku nekk dafa war a yëg ne ku faat bakkan bu ëllëgee dana taxaw ci kanam boromam lijjanti ko te danañ ko ca teg yii nga xam ne moom la suñu borom waxoon ne mooy dal ki faat bakkan te tay ko te yooyu nag yu doy waar la ndax benn aaya la suñu borom da ciy lim ay yëf yoo xam ne benn bu ci nekk rek doy na sëkk mbugal fa jazaauhu jahannam wal iyaasu billah sawaraw jahannam kenn mënta misaal tàngoor wa ak nammel ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne sawara wii ngeen di gis ci àdduna maanaam bu dee sawaraw dañ koo jëre ci sawaraw alaxira fay ko maanaam tàbbal ko mën ngaa wax ne tàbbal ko ci juróom-ñaar fukki géej ak juróom-benn maanaam fay ko tàbbal ko ci ndox ba mu fay mooy sawara wii ñuy gis ci àdduna kenn ku mën a dékku sawaraw àdduna wi amu fi kon nag rawatina wee nga xam ne ëpp gën na koo tànge ay juróom-ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar wala juróom-benn fa jazaauhu jahannam mu teg ci ne xaalidan fiiha da cee sax ba faaw du génn yàlla na ci yàlla musal waaye wa gadiba allahu alayhi loola doy na sëkk mbugal waaye yàlla mere ko nag teg ci wa laanahu rëbb ko mooy mu soree ko yërmandeem waaye wa aadda lahu adaban azima mu door koy waajal nag mbugal moo xam ne neexuta misaal bokk yi nañu bàyyi xel ne ñooñee di nekk foofee muy sawara yàlla wax na ci ñoom wax yu doy waar inna shajarata zaqum taamu lathim kalmuhli taghli fi lbutuni ka ghaliyi lhamim ñoom de la ñuy lekk bu duggee ci seen biir day bax ci seen biir yi ni ndox mu tàng di baxe am na fu mu waxee ne bu duggee ci seen biir yi day xottite seen butit yi am na fu mu ko wax feneen am na fu mu wax ne wa in yastagiisu yugaathu bi maa in kal muhli yashwi lwujuh biisa sharabu wa saan murtafaqa ñoom ñu nekk sawara bu ñu bëggee naan bu ñu leen di may ndox mi ñu leen di jox bu jubee seen kanam yi seen der yi kanam yi laawiku wal iyaasu billah ngir tàngoor te suñ borom nee na kullama nadajat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha saa yu seen yaram yi demee ba ñor ba mel ne daa yëgatu tàngoor yi suñ borom yeesalaatal leen ko defaatal leen yeneen yaram yu bees tàq kullama xabat zidnaahum saira sawara wañ nekk saa bu demee ba giim ba nar a giim ñu ronqaliwaat mu gën a yanji gën a tàng wal iyaazu billah yàlla na ci yàlla musal te kullama awqadu kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha saa bu ñu bëggee génn ñu leen acca ci biir delluwaat leen yàlla na ci yàlla musal lépp luy tax nit dugg fa lu mu tuuti tuuti jërut xeeb mat naa moytu te lépp lu ñu tax nit mucc ca lu mu tuuti tuuti jërut xeeb mat naa def kon ñun ñëpp nañu dellu siwaat xoolaat suñuy taxawaay ci suñuy njaboot te xam ne lu nu naqari rek nit koo xam ne lañ waroon a def ci moom defuñ ko ci moom moo koy waral waaye nit ki saa buñ fexee ba mu jàng diine xam ko di bàyyi xel boromam dana bari yoo xam ne du ci jaar mukk te du ko def kon day war ci ñëpp ku mën a doon nga fexe ba am taxawaay ci di yeete di xamle ñu xamle ne faat bakkan lu rëy la fa suñ borom lu mën a jural nit ki jafe-jafe yi adduna la ak yu àlaxira moo xam kuy jàngale la nag moo xam kuy xutba la moo xam sëriñ ba la moo xam ña nekk ca
presse bala ñu mën a doon ñëpp war nañoo taxaw temm ci nit fexe ba nit ñi xam ne ku rey nit man da koy jural jafe-jafe yi adduna ak yu àllaaxira ñëpp maase di ko wax ba ñëpp xam ko mën naa am dana wàññi lu bare bare ci tolluwaay yi nga xam ne ci la ñu toll. yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi def ko ci réew yi jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu te yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amiin. képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba sëriñ